loolu mooy dëgg. mais tey ma bëgg rek am leen lu ma xam tey da ngay gis en général waxuma ci yow mais en général da ngay gis nit ñoo xam ne nii bi ñuy sëyi kenn fekkewut bi mu koy bëgg kenn fekkewut ba muy nekk ci jafe-jafe ak moom kenn fekkewut ba muy nekk ci lu neexaay kenn fekkewut et mu ñëw dem ba nga xam ne nii fi mu toll nii coow am na wala wax am na ba séparé am nga gis ñenn ñoo xam ne nii dañuy dugg ci si biir di yàq wala di digal tey boo amoon conseil en tant que musicien en tant que porteur de voix booy wax nit ñi dégg la tey nit ñooñu nga xam ne dañuy dugg ci biir diggante ay sëy ñaa ñu sëy ba pare wala diggante ñaa ñoo xam ne dañuy sëy tey boo amoon tey conseil boo leen di jox lan lay doon seere yàlla ci nodd bi xaaral ma xaar bi taxaw c'est que ñooñu moom xam ngay ñeme yàlla weesu ñu ngay nettali loo fekkewu boo bañee nit bu yàgg ngay toog di wax naan dégg naa kii lim def dëgg la te yow jëloo sa temps woo nit ki bu fekkente ni nit ki da nga koo xam ak koo mën a doon que ça soit les journalistes que ça soit ngay borom kàddu que ça soit ngay xarit ak koo mën a doon loo dégg ci nopp gauche war ngaa dégg nopp droite balaa ngay wax mais boo jëlee wax rek c'est parce que da ngaa bañu nit ki avant man noonu laay jàppee ay mbir quoi noonu laay xoolee observer te pour man affaire bi c'est très bien parce que man damaa jàppe woon ñëpp comme sama bopp et que lii jox na ma possibilité pour ma xam ñan ak ñan laa war a waxal ñan ak ñan ñoo war a nekk samay xarit ñan ak ñan ñoo nekkul woon samay xarit doon ànd ak man ñan ak ñan laa yàgg a défendre di xulloo ak ñi ma nekkal waxuma la pour benn nit de loo xam dafa am ay seede yeneen nit toog di ma wax ci diw kii du sa xarit te ñooñu laa gis ñu ànd te situation bi moom ma wan kooku ñu mel te kooku ñooñu dañ ma doon wax naan ma ñii duñ say ay xarit ma ne ñii samay xarit lañ parce que man tant que nit defuma ma gisal ko sama bopp tant que nit defuma ma gisal ko sama bopp du ma ne non du ma déglu nit ki li may wax ci diw mais nag diw su demee ba wan ma ci laay soogay comprendre mais nag ña ma doon wax naan man kii du nit ku baax ñee duñ nit ku baax wala ñii duñ nit ku baax ñoo ànd seen biir donc man situation yi daf maa wan man damaa gis samay propre nit retourner seen propre veste contre man am kenn ci kaw suuf en fait sama wax dama koy wax lu leer parce que nit ñi nag dañuy nit moom lu nekk seen xel ñoom la ñoo xam mais man amul kenn ci kaw suuf kuy tegg li may wax kuy ñëw wax ne li nga wax du dëgg ku may ñëw ne ma ok man maa ngi nii man maa fekkee lii kaay maa joon ñu jàkkaarloo du am ku ko def fendoo sa bopp kon mën nañoo wax ne nit di nga jaar ci dara li nga jaar war na laa jàngal te yow li nga jaar jàngal na la lu baree bari pour nga xam say nitu démb ak say nitu tey wala ñi nga yaakaaroon ne ñii samay nit lañ effectivement àdduna moo demee noonu xam nga dafa am ñoo xamante ne dangay dox daja ak ñoom ànd ngeen bokk yoon yàlla ne ngeen waxtaan oto bi fii la jëm nga jox ko muy dawal nga nelaw moom ndakate am na fenn arrêt bu mu bëgg a wàcc parce que amuloon oto pour dem foofu ba mu yegg ci arrêt ba mu wàcc ndànk bàyyi oto ba dem wala mu tayla la feneen wàccee la ngay sawi mu taal oto ba daw loolu la ñuy wax wor loolu la ñuy wax maanaam àdduna moo demee noonu te yàlla des fois da lay dugal ci dara pour wan la yenn nit yi te nag looloo tax bi ma jëlee distance nag to xool ci laa comprendre lu bëri loo xamante ne man maa ngi ci biir
di play carte bu verte ndakate am na man luy ñëw te gisuma ko man bi ma paree ci laay soog a gis nag dëggantaan lan laa seqaloo nag yeneen nit yi comprendre lan laa seqaloo nag yeneen nit yi xam nga am na dafa garaaw te ci liñ nekk dafa xaw a yéeme ñëppay def bàkkaar ki lay jiite sax ci jàkka ja ci jumaa ja day pare après def bàkkaar ki nga ne sa sëriñ la day pare après def bàkkaar fii ñëppay def lu xaraam mooy loo xamante ne boo ko defee bàkkaar la su ma nee ci société ñëppay def crime soit ñëpp dañuy def corruption dem nga ci fenn di dugal say papier woo koo fa xam man de sama nijaay moo nekk fee man de corruption la da ngay dem après nag am na dossier bii nii da nga koy war a fii nga war a jaar pour am ko nga xaw a naxanteeg yenn gars yi ñu lijjantil la kenn yëgu ko corruption la li nga xamante ne pénal la ñu si bëri ñu ngi siy def loo xamante ne pénal la mais siwul am na loo xamante ne civil la mais siwul mais yoon ñëpp a koy jalgati noonu la ñëpp di defee bàkkaar musique mën nga see nekk nit ñi ne li ngay def dafa xaraam mun ngaa nekk si jumaa ja di def lu baax te dafa xaraam ca la ngay def dafa xaraam dafa am loo ci boole lu ci bokkul mais li ci gën a am solo mooy objectif man sama objectif ci li may def du pour pervertir sama objectif ci li may def bëgg naa bu koy déglu am lu mu ci jàng sama objectif ci musique c'est pas pour way loo xamante ne sexe la c'est pas pour def lu ñaaw mais damay tooñ yàlla damay julli damay baaluwaat damay jaamu yàlla damay def bàkkaar damay tuub chaque jour ci laa dëkk fii kenn setu ñëpp a tilim ñëppay bàkkaar balaa moo jeex ma am yenn question yu ma posé rek dafa am loo xam ne dama ko gis mooy sama modérateur yi sax wan nañ ma ko c'est-à-dire nit di régler dara c'est-à-dire di wax ci sëyu jàmbur ci loo xamul wala wax ci sëyu jàmbur ba fekkee mel ni ne yaa fekkee wërbatiku loolu dal la nit ñi dégg nga waxaatee neneen tey bu ñu seetee sama modérateur yi expliquer ma loolu ma seetaan ko est-ce que mën nañoo wax ne le karma existe ou pas foofu dina wax karma dina wax du karma parce que foofu jàngat la loolu da lay jàngal yow nit ki pour nga xam ni nit kese nga nit kese nga loo xamante ne fekkewuloo xamoo tàmbali ba ca digg ba xamoo nu mu demee yow nga am audace su ñëw di wax nit ki ñoom ñëpp a yem nga ñëw audace su di wax ak nit ki ci ton boo xamante ne lii la yàlla da lay won boppam man nag du ma yéene nit safaan parce que xam naa ci li ma nekk ni mu méttee xam naa divorce nu mu méttee xam naa problème nan la méttee xam naa pression sociale nu mu méttee parce que man li nit ñi di wax yëpp man dund naa ko man toute une société ñoo ma doon saañ ba ñi nga xamante ne dañ maa bëgg sax ñemewuñu wax dund naa ay menaces agressé nañ ma verbalement façon fexeel bu nekk man gis naa ko dugg naa ci ay milieu ñu may xas dugg naa nit di ma saaga dem naa aéroport nit di gis ma di ma kokkali teg seen son ci boutique bi di wax di woy ma ñëw romb leen naan nuyu leen ñu fecc sama kanam
koo xamante ne avocat la ñoo dina wax ay wax yu tigginewul ba pare présenté wu ne avocat la à l'aéroport dama ko doon reetaan c'est que Sénégal mu mel noonu mooy ñaawal nit moo bëgg nit gis nit ci ñaaw je sais pas ñoom satisfaction bi ñuy am ci loolu man dafa ma yéem dafa ma jaaxal ñaaw affaire boobu dafa ma yéem mais nag boo demee ba commencé yërëmtalu rek ñu ne la oh ndeysaan rek retourné wu waat ma loolu ça ne marche pas ak man mënuma yàlla dafa ma dimbali pression lu mu bëri damay jël distance taxaw xool observé ba pare du ma fayu tam mën naa fayu waaw kay ci question boobu laay wax